kon ñu jéem a jukki bayit yooyu nga xam ne moo ne ci wolofal sëñ Saliou Ka boobu rek jàng ci tuuti. fekkoon na njëkkës loola noon na waayam saak dem ci aw kori la foofu lay yam aljuma lay dajeel te lii la gaaral lu jiitu fukki xat bu leen ko gaaral mu dellu sax Tuuba ba ama def sasi mu bintati bayit ne moom la fi dese wax ca ne moom lay mujj a way ci duniyaa tuuti fi way noppi na doona suniyaa waxam ja diis nu lool mu dellu woote ne taaw ba tool baa ngoogu dee ko woote jox naa la gopp bi sasal te doomal baykat bu bay ci bayu war naa woomal daldi ko jox mbind ma Hamdil Mustafa bindoon ne mooy saa jëmm yor na listifa joxaat ko daldi Seydou Abdul Xaadir yam ko joxoon barkeelu lii di saahir xat maa di xef sesin du man koy fàtte mu fab limub xaalis di jox waa Mbàkke joxoon na waa kaamil ba jox waa barsàq waa kër Sëriñ Tuubaa mi tax lu baax sax jox mbokki waa mbusoo bi jox yooyu boppam waddi sëtam wax lëf ci ak njabootam ndekete xatmaa yenu jeexuk fan wa roofi Muusaa Ka feeñal lay wa ña gis xadat ba tey worom basiira ñooma ko wan ndeman gumboo may seere moom 300 ak juróom ñett fukkam yu teg juróom mooy limba seetat ko nga xam yetti xaraf yooyu wubbi bopp xatma moo jël limub xisaab ba jiwaay neama xarafu mujj wa di xarful siini moom lanu làqoo ci sawalul xiini koreem wa bam fukkee bisub talaata buur yàlla wàcca lay bu xooy man baata koreem wa bam fukkee bisub talaata buur yàlla wàcca lay bu xooy man baata lay yeewu xaale soj mu xànd ak tàngoor ñu naa bayit mu sàngu cim njóor àllarba alxames ñu xëy nu woosi naa nañ ko seet si tiit ma dellu yees si mu yendu ci nelaw waxul te xoolul xam naa ma ngay jano jigéenul xóorul ñu tabbi guddi aljumaati bët set jant ba fenk sox ba soqi moo set te aljuma ngeeg sekkareb latiifu juñ dolli haadi seeni leer la tuufoo lii laa joxe tegtal ci waajuy fàtte wax dafa yomb waaye jëf moo sotti xam naa su doon murid yi ñoo la andi ci dënd bi du kenn moo lay dindi xam naa la rocc ruux ci Seyxi Bamba sarce dënab xarit ba Cheikh ma samba moo del si fekk muy nelaw ngir kersa mu rocc ruuga ndànk naa ko massa fii yow ma jumxatin ci weeru shawwal waxtu subaam la mbir ma xagsi def xaal ci fukki fan ak ñett waxtu 8 heures yu teg lu neew la sunu gaal ak waaja teer Cheikh Moustapha Sy may murit tey saadiq tadib xarit xam baatinam feese na dex lañ daldi woo mu ne jalañ xuus néeg ba yegsi ci moom yëglu ko tuut ngir yar ba dawtal loxob ndeyjoor ba bam yëg xol ba dal fay wëndeel boppam ba foofu woo fa rabb dawtal loxob ndeyjoor ba bam yëg xol ba dal fay wëndeel boppam ba woo fa rabb tudd fa yàlla yoon wax fay baat inna ilayhi raajihoon tey lambaat moo ko defar wàcce ko lëf ci doomam teew lenn taalibeem ki lay borom jom dal ne bëret jëm ci xalifa Faadilu ngir waxi wàccam googa njàmmey Faadilu keroog xolub jullit yi ak murid yi tàng na wit keroog xolub jullit ya ak murid ya tàng na wit far ba xaal marid ya Cheikh Fallu wooluy postu ndakaaru Kawlax ba Mbuur luy wata dal di gaaroo
mboolem ku Seexu Bamba xam far ñëw na, góor ak jigéen ku ne di rumme rëy na. mboolem lu Seexu Bamba yar sargal na, daayira raj-raj yi nambar dem na. rijaal yu sell maandu ñoo ko waajal, ci kodd moom dencoon lu jiitu laajil. mbubbum sëriñ Tuubaa mu soxna Faati Jóob ràbbulul sëriñ baak jimbraay yuy mahbub. Bamba ko daa daarloo rafaatal cerno, muy sabadoor bum daara moo bi xarnu. mbindum sëriñ Tuubaa ca saaru laxwaan la geganaayoo yii du yes di yalwaan. ak luñ ne lelliti welaag kawar gu ak luñ ne lelliti welaag kawar gu tukkee ci Bamba yéexa seede xër gu. waa kër gu mag ñëpp a joxe barkeelu, rawaat fa Cheikh Fallu ak rakkam yay feelu. Cheikh Fallu woo Cheikh Abdul Xaadir ndaanaan, bésub keroog murid yi gis nañ kiimaan. moo ko jullee tem daa ko ñaan lu jiitu, teeñam gëneelam la fi njool yi yootu. gannaaw julli jumaa ja lees ko jullee, galas ne jéegoy njaal ya mën naa jàlle. sàppey muhaajiroona yaa ki lansaar, teew nañ fa jëmoon teeg ñu rëy barawkaar. budul ko nag dem ak sëriñ bu mag ba, murid ya faatoo foofa sàq ñag ba. Cheikh Fallu woo Cheikh Corno Fall ma foofa, ne ko ku dem jariñu fii ak foofa. ne ko na ngeen fa seet barab bu yaatu, ngeen def ko foofa ay mayam daa yaatu. mook Seyxu Baara sama moom nañ dend, doomi borom saam ngir xamuñ fa ndend. ñoo jëm ci kuñ wóolu te def ñuñ wóolu, kuñ wóolu seere leen fa ngir rasuulu. lam wax keroog ca rob ba maa ko fekke, duutu ko wax mukk ci xabruy Mbàkke. lam wax keroog ci darajaat ak i garaat, du waaju sukkuraat mu wax la yooyu baat. tuubaa li aabidin muridin saadix, min xaadimil maxdoomi géej ak dex. Cheikh Fallu seereel koy ngërëm lillaahi, ba wax na tey mu gis lu rëy billaahi. Cheikh Fallu wax na ne keroog maay seereem, ci diggam ak Cheikh Bamba bul jeex nawleem. jox na sëriñ ba doole jaag xam-xam ba, ak diina jaag mbokk ga ak am xam ba. xuus na ca géej ba sar ca wàllaa ndox ma, dusee jëlaañoo ba ca wàllaa mbeex ma. waaye wallaay tey jii mu xam ne yàlla moo mat a jaayanteel dalay may wis la. am nay ngërëm ci Seex Hamdul Mustafa, ma ngi koy xasal te di ko teeru xat safa. mboolem ña dooni lamp war Cheikh Mustafa, ku nekk naa mooy sama waay ñu tase fa. jigéenu oorul ay ni xiin yi sajji, mu ne ci seen biir ñaay xalam ñaay sajj. mu takk dàkkam yay niroog weeru badar, di yéeg ci ngangu naay ya tey yéem ak wër. la xew ci waa barsaq neexu fee xibaar, naafar wàññeeku jox ko xol bi tey siyaar. nopp lu jël ci jannatu naxiimi, yaak ña nga fa nekkal ñépp ngir raxiimi. te ku ne jaas na yónnee ak Cheikh Bamba, dëkkoo ko muy góor muy jigéen ful xañ ba. di leen beral bernde ya gën ci bernde, ca ñam ya ak ca soow ma xam ay firnde. di leen beral bernde ya gën ci bernde, ca ñam ya ak ca soow ya xam ay firnde. sa dem gi yàlla na tax nga gënnoo faale, bi sóorati tawbati walan faali. sa dem gi yàlla na tax nga gënnoo jàppaat, bun rëcc bun rot bun ruus nan saqaat. sa dem gi yàlla na tax nga xaar nu dëhra, xaar sun njaboot yi te nu tal nu qëhra. sa dem gi yàlla na yéege fii sa lépp, loo jëf ci Bàmbaak waa këram yak ñëpp. amina ne leen amin ci daraje Cheikh Fallu ak Maamuna. maa ngi jégalu de xam naa kii bi gudd na, waaye ma ko jàng benn yoon rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah.